jerejeuf mbokki internet ba du 100% découverte tv ñu ngi mbekté contenté bu baaxa baax delu soit ak yeen ci suñu jotaayu lamb té nak ñu dalal abo fiou min ngeen ko lol le grand lambolok ñu war waxtane lamb ak limu lambo abo ma ngi lay xaaré baru ñu lay fay di santat yalla bu baax rek di julli wat ci yoonent bi di sant suñu ñaari wajur di ñaan yalla rek comme ni ma koy waxe ñu bañ feex lu ñuy xéwé di nuyu suma soxna di nuyu monde lamb yépp nuyu monde lamb yépp di nuyu képp ko xamantene yaangi sétane badu 100% découvert tv rek ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi parce que ñak ko sétane woru 100% lamb nga fi dund 100% lamb nga fi dund ba taxna tay abo ñu wara waxtane lamb ak lamu lambo digënté ñaabu ndaw ak zarko buñu bëré ba légui defagu ñu la débrief du combat ndax té lamb ak ciow ñoo and dañoo nekk ci lamb ji jeex ciow li takarnasé té yow à chaque fois suñu waxtaan nga won ba du ciow dal li ci neex moy su ciow amé nga na ték rek déglu so affaire yi xawé dal nga mëna ñëw waxtaan abou li waral nga choisir lolu defu ñu la débrief déjà présent ak ciow li mënu mu démé nga na mënañ def ték rek parce que lamb ni mel badu lamb mo bindo nonu lamb mo baxo nonu lamb bo ci nekké da ngay téy dal xol parce que bo ba légui ma bo ba légui ciow mu ngi am ci lamb ji ñu na ték rek ñewuñu comme bo ba dañ doon toggu rek comme buñ ko yéké jox ko suñu internet yi daari ko way badu fam dafa am tis bu reuy bu dal ci lamb fam tis bu reuy bu dal ci lamb suñu mam Gor Gui Ndiaye dëkk fi ci Fass di jambar jo xamanteni ni bayna waram ci lamb di koy ñaanal yalla yalla yërem ko yalla xare ko aljana yalla téré ko aljana firdausi sa mam Gor Gui Ndiaye nek mag mu bax talibé cheikh bëgg cheikhou tidiane lool sidi jamil ndaysan nga xamanteni ni sax sa forum lool bax sa forum nga xamanteni da nga daan bëre mom sax yalla may la ndam mu ngeen dajé dimanche ci lamb ji bu ñëwé baxu sa ndam dootul safé sa forum lool bari bayré dañ koy ñaanal yalla yalla yërem ko yalla xaré ko aljana yalla téré ko aljana firdausi badu mu nekk lu am solo abu waye ci semaine bi ndaysan ñu joggé ci Touba ci magal kasu radio mu nekk magal go xamni ni magal señ fallu han fallo biso képp ko xamni ni tay ji nek nga ci réew mi tay ji mu na la señ fallu sa sëriñ la ndax té ndaysan néna ko ne am nga sëriñ way ku jax wo fallu mu ñu joggé ci magalu kasu radio bi dem ci appel bi li nek Sénégal abu nu dundé ñaari événement yu non dëkk bi badu jamm rek mo fi sax parce que ba appel bi ngay gis sayidina limamu xamantene ni sayidina limamu nga xamantene ni kilifa go xamantene ni badu Sénégal dafa am ñuy cërélé Sénégal dafa am ay mag ñu bax yu fi teud tay ji appel baangi ni lo fi ñaan suñu borom nang ko badu fo nek ci réew mi ci Sénégal fepp fo ci fo way nek mu ngi pass di ñew pour ñew ci appel bi di xam di appel bo xamantene ni rek yag nañ ko def waye badu appel la bo xamanteni ni badu jeriñ na Sénégal bu baaxa baaxa ba layen rawatina akhlu beti rasul gep di len ñaanal lepp lo xamanteni ñaan nañ ko fa rawatina ci magalu ko sura jobbi sa borom nangul ñu suñu ñaan waye abo ñu ne ciow dug nak ci xol waxtan bi muy digënte ñaaw bu ndaw ak zarko waye amon klaf bo xamanteni amna ci biir digënte gargue 2 ak nga xamanteni mom moy boy jaxaw putin beure ci ak nga xamanteni mom moy gonek bawol bi njaytin ñu bëre lamb jo am solo waye yamuñ ca am lamb jo xamni ni ndaysan yaquna ci digënté Doudou Sané ak Kelle jaga doole blessé won waye nak am benen combat Tiatou Yarakh ak Gamou Guèye ñu bëre ñetti combat yonun abo lama ci wax presse di mbeure ne waaw presse ak xalé ba la ndé champion wu di presse nek baye ci xel di champion bu maga mag lay badu buñ nañ journée bu neex journée bo xamanteni ne ko maron lamb man nga ko magat me nga teug journée bu doy war journée bo xam klaf bi tim non la nexé bobu nonu champion bobu non di Tiatou Yarakh mo Gamou Guèye bu beure bu re mais Gamou Guèye dafa joom ci bir beure bi Gamou Guèye num joomé ci bir beure bi arbitre soufflé round d'observation dafa appel gauche dendi droite waji dogalé ko waron xex kon non dafa waron xex ta Gamou Guèye bimu jappanté waji warul def action dafa waron rocc loxom dor mais rocc loxom dor dafa ne dafa fakk né day dor tank taxaw fimu taxaw sur place boy bi dafa seug rek yam ci mom plaqué yi plaqué yegaliko parce que boy bu fatane bi ngoy plaqué daf ko eum ci pokku tan tank la japp rek jël loxo bi wëru ko sañ xal ko daan ko jël bu reey waye Gamou Guèye demeritewul lamani mel
bis bi nga gëna bis bi nga gëna bëgg ci lamb bis bobu ngon ngay ñak bu faté nañ défé di dafa néw lool salut général nem ci yalla ci moko dan ak ki nga xamanteni moy sokk modja tay ji ciatu yarax moko dan waye ciatu yarax itim champion la bo xamanteni daf fi dan ay mbeur ay dab dan ciatu yarax mo len dan ay xalé bobu non nekkon door doorat ki waye deux giga champion bobu non tuddu deux giga zal bawol dan fi ay champion yu bari mom ciatu yarax di danan waye bi gargadeu di champion bo xamantene mok boy jaxaw bari bu reuy wa mais c'est que boy jaxaw nak dafa manquer dafa réaction mo yex parce que bu nit mu la sekkete rek nga jeung ay arrière mom mo yep avantage c'est qu'on sax mburum songu kat la waye du mburum songu kat mom mbeur mo xamantene la tekkat la fetal jaar lay def di champion bo xamantene ken doot ko natal waye ki bu don beurel day danan la bo xamantene ay mormo fekkon dañ koy jël ay morom fekkone dañ ko jël dépasser le fi mu nek ni tay ci lamb di champion bo xamantene ni bu béré mu neex bu féccé mu neex waye ci bir béré bi momit mayul dara boy jaxam téggi tégg la def téggi sekkatal ko kor ko door ko ay hypercule waye mom ni mu daané gis nga ni mu daané mom loxo droitam la japp rek faq bloqué bot bi wañ ko bësku dum bëgo def rotation genn fim nekkon dan ko jël bu réy jël bu amul benn wérante am 3 points waye li taxaw li jara taxaw selu moy poutine lañ ndaysan mom ciatu yo du nek champion bo xamanteni ken doot ko natam ni bu fatene badou poutine dan suñjata kayta dan xale bi di zambala dan sibel bebe julde ciatu ki ñu todi way bulldozer ak yousou ndour dan ay champion yu bari gaku de dan ay champion yu bari ci bir carrière bi di mbeur mo xamanteni tay ji ni bu lamb waxon deug tay ji bari dina ci kaw parce que bokku na ci mbeuri ep victoire ci génération te ñim daan ñep gennu ñu lamb ñu ngi bir lamb di champion bo xamanteni ken mënu ko natable waye ki mu doon beurel yi da fi beuri ay lamb garmi ay lamb jambar le beuré mom jaayitine di champion bo xamanteni momi ken mënu ko natable bu faté takusan ngir al buri bu faté takusanam ngir arobase bu faté takusanam ngir kalmu ndour fi ci ese jombi mo giro seras di champion bo xamanteni ken mënu ko natable waye champion bu melni ciatu yof ñu bari dañuy joom ci mom dañuy yaakar na xex bi ëpp waye bari bi ëpp xex bi bu faté na dan na cheikh tidiane ñam bapat dan rek mbapat rek dan ko muy champion bo xamanteni kenn mënut ko natable ci lamb bi arbi soufflé ñom ñaar bu faté fausse garde la garde normal ñu ron bari mo won ko dama la ragal mais non mais sekkatal bi ko aspi rek non mais jaayten waru ko top jaayten bu ngoy top dafa dajje ak droite bu faté bimu dajé ak droite bi ba paré droite bi sax gañu ko mi hypercule bi moko gañ hypercule bi moko gañ après ñaa bu faté la jaay tin daf ko forcer embarqué ko forcer ko pour bal ko daw ak mom mais ciatu yob dafa japp ci moko ëmb bu faté ci ngëmbu leuté ëmb ko ba paré fimu non fimu potax lo doy war loxo droite bi loxo droite bi mu japp ci nday joru jaay tin le potaxlu ba paré cortu ko pied droit bi jekul ba ni muy daano jekul di champion bo xamanteni ni wa yof dañ ko wara gennal yof amna champion bo xamanteni ni banlieue bi bu fa dekkone amna fa wone ben parti bo xamne bu fa dekkone ci banlieue bi di lañ ko wuyisi parce que fim toll ni ci lamb ñak mobilisation rek mom moko waral muy beure combat yoy non mais warna beure ci kaw ciatu yof nek champion bo xamanteni ni kenn mënu ko natable ci lamb waye njaayetine debir teewul parce que ciatu yofuma dan du gatché dan na fi champion bu nek di nanan bo xamanteni ni beure be xex bi comme dama waxone modou mbay rek beure be xex be bokku nday ak baye di champion bo xamanteni ni kenn mënu ko natable ci lamb mënu ko natable muy espoir bu xala bo xamni ni danan la ba dañu jëm ci tawal zarko ak ki nga xamni ni mom moy ñaabu ndaw poutine lokay denk mom ciatu yof len rek la koy denk beure ak xex doyul amna yene communication yo xam sorti yo xana blan koy def warna ay nit wola ne li nga wara fofu la tollu mom ci lamb poutine dafa tollu ci lamb ñu ne ko li nga wara wax ba sa badu day am ño xamanteni seen bir keur lañuy tok ño xamantene ni da ngay beure dañuy sétane lamb waye communication dafa am solo gis nga giri deux bu communiquer man damay joy sokk dafa meun communiquer kon ciatu yof lim wax ci ñaabu ndaw waru ko wax ci ñaabu ndaw lolou champion bu melni ñaabu ndaw boy wax ci mom waro wax ci mom comme nonu parce que lamb moy doxé nonu lamb dafa am ño xamne sen yoru lamb day gaaw am ño xamne sen yoru lamb day yeex kon limakoy doli rek moy bala muy genn defati ay sortie
bala muy defati ay sortie bo badu na taxaw xol limi wax bu baakha baakha baay ko xel bu baakha baay baay xel limi wax lo rek mom moko dessé lo rek moko dessé degna ko mu wax ben wax bo xamanteni ci ñaabu ndaw degna mu wax ben wax bo xamanteni ci tabatin lool yeb mënon na ñaar mom champion la daanal la te nek na ko xamanteni porteur de voix la bu waxe ay nit ñoo xamanteni dañ koy deglu war warul di wax ñukay xeb dafa war comme ni muy jëfé ñukay naw su waxe war nañ ko gëna mëna naw dafa am soppé dafa am soppé fit amna soppé bir supporter ñaabu ndaw yo kula ne won ne supporter wuñ won ciatu yof nek champion bo xamne beure kat la xama beure kat ñi lay bëgg dañuy bari moto communication do bëgg mu koy tek ci yoon di communiquer no xamne tay biñ ko laye ñaabu ndaw rek mu won na wax ne champion la rek dafa joom parce que du mom kessé amna ci ay mbeur yo xamantene buñu communiquer dang leen di xépp té lool du yoon war nañ ci travailler bu baaxa baaxa parce que lo wax liggéey ci parce que lo jangul do ko mën amna ay nit ño xamantene ni wax lool rek moy sen domaine bo buñu jakarlo yow wax la li ngay wax li ngay bayyi le ngay bayyi parce que badu mëno daan mbeur ba paré naan xamul dara kon sa victoire sa fétul dañ lay melni daano champion ki nga daan ba paré dang ko wara valoriser né champion la dafa joom kon tiato man lool rek la koy dolé parce que mbeur la bo xamantene bu béré mu neex bu féké mu neex putin champion la Masha Allah, putin champion la ñu